ndax doomu aadama yàlla daf ko bind ci façon boo xam ne su defee yitte mën naa baax lool ba mel nu yàlla gërëm waaye su deful yitte mën naa yées lool ba yées bàyyi ma gën a suufe bàyyi ma ndax ni yàlla bindee doomu aadama la moom la yàlla def mu nekk mbindeef moo xam ne day yéeg di wàcc day yéeg mën a ànd ak ay malaayika ci mbaax ci yiw waaye day wàcc di yées ba mën a ànd ak ay bàyyi ma léeg-léeg sax mu gën leen a suufe wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ki am yitte nag mooy qad aflaha man zakkaaha ki ñàkk yitte wa qad xaaba man dassaaha yal nañ bokk ci qad aflaha man zakkaaha sunu borom te ne doomu aadama dafa am ñaari puissance yu koy xëccoo mooy kàccoor ak ragal yàlla waaw bii di xëcc jëme ci yàlla bee di xëcc jëme ci iblis te ñaar ñépp kenn ku ci nekk boo dominé sa moroom rekk ka ca des am na lu ko metti lool sunu boroom nag ne ñaar yépp am nañ fa cër seytaane am na cër ci nit yàlla am na cër ci nit cëru yàlla ci nit mooy ruuxam cëru seytaane ci nit mooy bakkanam liy dundal bakkan mooy bànneex yi ak luxe yi liy dundal ruux mooy leer yi jaamu yàlla geek jëf yu baax yami def kon ñoom ñaar bokk nañu benn jëmm waaye ku ci nekk li lay satisfaire bokkul ak liy satisfaire sa moroom léegi nag mu des doomu aadama bi ci boppam moom mooy xool ci liy dundal ruuxam ci xeeti jëf yu baax ak leer ak liy dundal bakkanam te mooy bànneex yeeg luxe yi ban la ciy topp waaye na yëg ne bu toppee bànneex yi mooy mi ngi barastiku jëm kër iblis te ñépp xam nañ këram mooy jahannama bu toppee ruuxam mi ngi barastiku di dox jëm ci yàlla mu yóbbu ko ca këram ga te mooy aljanna maanaa këram gi mu jagleel ñi mu yërëm yàlla nañ ca bokk léegi nag doomu aadama mooy góorgóorlu mu fexe ba na ruuxam noot bakkanam naturellement doomu aadama dafa bëgg bànneex naturellement doomu aadama dafa bëgg luxe lu rafet doomu aadama daf ko bëgg ndax loolu dafa am cër ci moom bu ko soxla lool te di ko laaj saa su nekk mooy bakkanam zuyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantarati min aldahabi walfiddati walqayli almusawwama inda rabbika walxayli almusawwamati wal an'aami wal xarth mu ne dalika mataaul xayaati dunia wallahu indahu xusnul maab mu ne doomu aadama naturellement dafay bëgg lu rafet bëgg lu neex topp bànneex alal doom bànneexu ci sëy waaw ay fas ay oto ay jur yu muy yar naturellement doomu aadama dafa bëgg loolu ay tool ay mbay ay juru kër lu ne mu wut waaw no borom ne waaye lii yëpp nag poñetam àddina la rek xoromu àddina la rek day jeex ne am na lu ko gën mooy li war a dundal ruux gi te ñu wax ko sànq te mooy leer wallahu indahu xusnul maab waaye nee na kim am mujj gu baax mujj gu rafet mooy ki géddi yi wut yàlla mu ne sa mujj gu baax sa mujj gu rafet sa dund gu dal mi ngi nekk ci nga tafu yàlla waaw
nga dem taf sa bopp ci yàlla. kenn du wax ne doo bànneexu mais da ngay fexe ba maîtriser ko ba bu mu ëpp doole la war a dundal sa ruux ndax bakkan bi ak ruux gi jëmm doomu aadama la ñuy xëccoo. bakkan bi ak ruux gi jëmm ji la ñuy xëccoo ku ci gañe jëmm ji ci ñoom ñaar rek yaa koy diri yaa koy yóbbu foog la neex. su bakkan bi ëppee doole sa ruux ci sa jëmm foo dem bakkan na la fay yóbbu looy wax bakkan na la koy waxloo parce que léegi moo yilif jëmm ji. looy def bakkan moo la koy defloo te li la koy firndeel mooy yi ngay def yi ngay wax ak fa ngay dem dara du ci neex yàlla. loolu bakkan bu dominer ruux ci jëmm moo koy def daal di yilif jëmm ja nag di gouverner ci biiram fu ko neex yóbbu fu ko neex yabal. waaye bu ruux gi ëppee doole bakkan bi ci jëmm ji ruux gi mooy yilif jëmm ji yépp. fooy dem sa ruux moo la fay yóbbu looy def sa ruux la koy def loo looy wax sa ruux moo la koy wax loo te li la koy firndeel mooy fooy dem rek fu neex yàlla lay doon ndax ruux du dundee lu dul leer. looy wax lu neex yàlla lay doon looy jëfit lu neex yàlla lay doon su ko defee muy yilif jëmm ji di dox ak moom fa soob yàlla. kee moom di dox ak moom ci ay tooli bànneex léegi nag mu des doomu aadama bi nga xam ne moom la yàlla ne amal yitte ci yaa ayyuha alladina amanu taqullah xaqa tuqaati ne ko nag wala tamutunna illa wa antum muslimun. am nga temps yaa ngi dund waaye nga la waay bul génnaa dina mukk lu dul jébbal nga jëmm ju ruux gi mu jox ko yàlla. bu ko bàyyee bakkan de du la bàyyi nag fii ak yaa ngi dund du dañ di bëreeg yow du dañ di xeex ak yow di la proposer di la jox ay option di la won yu neex di la xoy rek ngir nga topp ko sunu borom ne lànkal de bokkal ci ñu ommatu rek jëm ci yàlla. nee na yitte jooju doomu aadama war a am nag bokk na ci li koy dimbali mu góor-góorlu jàng su defee yitte ci jàng mu góor-góorlu jéem a xam su defee yitte ci xam mu góor-góorlu jéem a dégg li mu xam parce que mën nga jàng mbir te doo ko xam mën nga xam mbir te fekk dégguloo ko soo ko déggee itam nga def yitte ci jéem koo jëfe nga def yitte ci jéem koo jëfe ndax du ñu xam ñépp ñuy jëfe nee na itam boo koy jëf nga fexe na jëf ja sell mooy jëf ja ne yàlla rek tax bu la ko bakkan jëfloo mu delluwaat ci bu fekkee pare woon nga ci sa bopp doo am jafe-jafe boobu mooy li ngay jëf yàlla rek a tax nga di ko def soo defee loolu ba noppi nag nga ñaan yàlla te def ci yitte ba jëf ja bu ci gis sa bopp bul yëg ne yaa koy def de jàppal ne sunu boroom mooy soppas ndiku ci ab jaamam am lu mu nammal ci kawnu bi soppas ndiku ci ab jaamam di ko def waaye yow doo ca len nga mucc ndax bare na ku jaar étape yi yépp jàng na xam na dégg na jëfe na waaye nag mi ngi yëg ne mooy aji jëf ji ba ku suul jëf ja sax mu yëg ko ku wax jëf ja mu yëg ko waaye boo demee ba seeyal ko ci yàlla ci ngay yëg ne doomu aadama bii nag moom la yàlla doon wax wala tamutunna illa wa antum muslimun waaye nee na bu la lii dalul contraire bi moo lay dal mooy bu la bakkan di ommat ca géttu mbaam xuux yàlla la jëmee dootoo defati mukk lu nite waxuma sax lu neex yàlla waaye lu nite rek day génn ci sa xel lu nite diku rek ngay def te li tax mu garaaw ñi lay gis ñooy xam ne li ngay def nitewul waaye yow dootoo ko yëg waaw dootoo ko yëg